an moonam xaritam amul njëriñ say an dara ci mbugal ma kenn mënu sa génn sa morom de ndaw sori xat Fatimatu binti laqad turdiya Fatimatu góorgóorlu Fatimatu kër ga daana ko di kër Aliou dafa takk amul dara mu wëgg ba loxo yi ndeysaan futtu def daal ñu ñëw ci yonent bi ne ko maa bëgg nga dimbali mi ci ab jaam boo xam ne dana ma dimbale moo ma ne ko Fatimatu xam nga lu ma amam ay tudd yàlla laa yor ay secret laa yor boo ko soxlaa ma jox la ci ba nga doyal nag waaye ama jaam yi état bi dina jéego moom mu dégg gaa yi tey dégg nga waaye kon rey nga ne ci milliardaire mu ne ko jaam ñi maa ngi ñëpp ci yam li ma moom daal mu ngi nii digal ko ay saar digal ko ay tur yàlla te ko boo demee jaamul yàlla waaw dégg nga pour ëllëg moom ak yooyu moom maa yow ci yam de buur ne yow ma laa yux ni mooy bis boo xam ne du jëñ moo leen xaritam te an dara de ci mbugal ma wala am leen ñoom yun taroona di dimbaleef leen de baal diw bugg a mbugal doo ko dégg ilaa man ray man na koo xam ne yërëm na allahu yàlla te mooy jullit ñi ñoomu neen dañ ramante gis nga aadama mi ñu tiit tiit maam ma gën a jug nag jox ko ndigal ne ko ramal Ibrahima ak jàq mi ñu naan nafsi nafsi dana ko jox ndigal na ko ramal ñu baax ñu itam danañ ramu de waaye awalul am yi moom ñëpp ñooy tërëf kenn du tal leen ñëpp ne tekk maam ma rek mooy ànd ak sabab ku dul moom du ànd ak sa sabab waaye bu ci dan ngeen maa nag maam ma ne waaw diw ramal ña nga àndatoon Iblis ramal Firawna ramal moo tax bu ne ilaa man rahiman rek koo xam ne yónn na ko allahu yàlla ci jullit ñi kooku de moom dana ramu dañ ko ramu innahu naka yàlla moom nag di ramuloo huwa moom alhasisu mooy aji ndog ci mbiram di fayee ko ci ko weddi arrahimu mooy aji yërëm jullit inna sajrata saqum yi nekk garab bu ñu tuddee saqum mooy garab gi gën a bon ci garab yi wa sajratan mal'unatan fil qur'an sajrata maskurata lañ asaf tudd ko tërëbu ko ci qur'an boobu mu ngugale garab talmuha ka annahu ra'ufu sayatin doomam ya boppi ñàngur moom gën a sax xoyof danga te yigéen dana ko lekk for foos ci ngaamatu lay sax ci diggi jëhim te fokk dañu ko lekk de daf danañ kiif boo xam ne fokk ñu lekk ko buñ ko lekkee nag danga ja xëpp leen fañ naan day sànn jëm ca naan nit ñi ko rek diw wa in istaqisu yuqaafu bi maa in kal muhli islu jox bi sa saraab wa saa muttafaqan ñu ne xee yàlla daal lii ëpp na mu ne acca dem leen ci sedde boo xamante ni day dëgg ay cër ñu bàyyi ko ci ñu ne déedéet dem leen ci xisliin laa yakuloo ilal xaatiuuna muy dëkk ci waa njër boo xam ne moo yore ci waa safara tàngi jil ñu naan ko ñu ne déedéet bëggaa nañ beneen ñam de ñu leen dem leen ci dara xam-xam ilaa min darihin laa yasma'uuna wa laa ya'lamuun buur ne ina sajrata saqum yi nekk garab ak saqum mooy garab gi gën a bon ci garab yi taxaamul asini mooy ñemi bàkkaarukat yi waaw ñemi bàkkaarukat yi te mooy ku mel ni abi jahlin as ibnu waahid min iblis kël muhuli daa mel ni ki nit ñi ko war a diw boo xam ne nga koo tàngal ba muy sëfar noonu lay mel de yax lii di bax fil bu tonni duggee seen biir te fokk dañ ko naan ndax dañuy mer ka xalil hamimi kem wañaxal ndox moo xam ne dafa jigi day ci tàng buñ te yem ku suufu yàlla ne yéen malaaka yi sabaanee jàppaleen ma yéeféer boobu premier bi moomu jàppaleen ma Firawna fahtiluhu gëxal leen ma ay loxoom kutum ko ak tànk ya su ngeen ko yóbbu ila sawaay ji mi jëme ko jëgi gi jëgi du ngeen texeen bi su ma sabu topp sotti leen su ma tubu topp sotti leen foo xërësi ci kaw bopp ba min asaabil hamimi ndox mu jéggi day ci tàng ñu jël ko di ko sotti na ndeysaan bi subb min fawqi ru'uusihimul hamim waaw ñoom ñu leen dugalee de buñ bàyyi ko ci garab gi daal ñu ngi ci xom-xom ba buñ ci bàyyi ko ñu ngi ci dëtt bi buñ ci bàyyi ko ñu ngi ci sama harir de di bagante rek comme yow ni ngay bagantee anhaaru min labanin anhaaru min maa'in anhaaru min xamrin ak ay pom ak ñoom seen ñoom it noonu la ñuy bagante ci gaa yooyu de dégg nga ka xaliil hamiimi kem wañaxal ndox moo xam ne dafa tàng ñu ne ko suufu yow malaaka mi nga xam ne dañu dindi beeram fépp yërmande ci moom ñoom am ñu diggale leen ñu woo leen way rëy bët xiinun ñu ne way rëy bët te ñu lekkoo mooru xay nit yàq la jongo ma yoo xam ne bëgg yàlla ci weex daa weex tàll la ci ñuul daa ñuul kukku nag te bët ba daa ñu rëy nag yàlla nee na mu ngi mel ni kii dégg nga nen boo xam ne dañ ko buuf ba pare nag day sant amul benn poussière noonu la mel dégg moo tax bu ne bi hóorin jongo ma yoo xam ne way weex yi bët lañ diinu ñi di way rëy bët ñu
booy laa ñoom yet dawoon a di sakku sa nekk sa mbindaan noo ko bëggee foo ko bëggee ak loo bëgg fiyaatu kii ci aljanna rek ñu indi la ne wax min kulli faakihaatin bépp fruit ci aljanna mi ni la ci gën a neex ñu di woy wóolu ci rek xam nga mango day am temps orange am temps pomme wala leneen fee nag moom amul temps moom jeex na de mango gi naan déwén ak déwén wala nga dagg doom bi foofu beneen nekk fa defaral lii de foo daggee doom placé waat de te ñu leen liggéey loolu ñoo lay gën a yàggal dina loo bëgg ma defal la buur ne bi ku li faakihaatin bépp fruit te fruit ba amul xoox amul xott de mi ñu ne ñu ngi woy wóolu nag lu dagg te du la lor mel ni am bay jóg lekk bu fël déedéet amul fa de boo lekkoon intoni lii lay res de nga lekkaat de dégg nga waaw génn ragal du fa amit de naan dépense bi nangam dafa nay moom xam nga waaw amul loolu de naan su ma ko joxee nangam doo ko dégg te doo sonn de buur ne laay soxla la ci gën a def luñ mos fiyaa ci aljanna almawta dee ilal mawta te ndare dee lu laa goon ci àddina xanaa te xoolal ko xiwal ji lu muy neex dee moom doo ko def de xanaa dee goon ci àddina de bu ko defee wa waqaahum daal di fegal leen asaabal jahim mu gëlëm safara nag mu gëlëm jahim moom du ngeen ko dégg du ngeen ko jege de ndax yéen a ngi ca kaw te jahim ma nga suuf yàlla nee na faddalan ñun ñuy nganalee nag maa leen ko nganalee li mu leen koy jënd de moo leen ko liggéeyal ñun ñuy nganalee ñaale leen ci nit ñi ñu daal di ko duggee sa borom saali ko dugg aljanna pour yi wër la jongama yi wër la te du jeex di du métti doo fër daawoo moom alkoosu moo di texe alansi gaa ji màgg texe fiire ngoo yàlla yàlla may ñu fa inaa naka ñu yàlla yasarnaahu yombal nañ alquran bi lisaanika ci sa luxa yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci arab lañ ko def defuñ ko indien defuñ ko amraan defuñ ko luxa pël defuñ ko olof ngeen di ko jàngaloon di ko firidu kon defal naa leen ko luxa arab pour sa gars yi góorgóorlu jël ko ne waaye dañoo doy waar taxul ñu jël ko xoolal de wala qad yassarna alquran li zikri fa hal min muddakkirin tawreet ñeente ko mokkaloon yonent yàlla Muusa yonent yàlla Iisa ak Musayru ak Yuusa ñoom rek ñoo ko mokkaloon de benn saar ci tawreet dañ ciy def ndeysaan nawet wala ñaari nawet door ko mën a mokkal wala qad yassarna alquran li zikri kon ñëw na ci alquran fa hal min muddakkirin ñu soppi del gara ñu mushakkirin fa inaa naka ñu yàlla yassarnaahu yombal nañ alquran bi lisaanika sa luxa yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laalahum ngir kufaaru Makka te yooyu ñu wàcc ci ñoom yatazakkaruuna ñu waaru bëggëm ndax duñ mën a lay naan waroon nañ ko def kat luxa arab kon arab lañ def nañ ko arab waaye ñoom ñu ko jël duñ ko gëm ñoo bon yow Muhammad nag ñu ngi naan la waa noppi leen Muhammad léegi tey mu dee ci noppalu innaka mayyitun wa innahum mayyituun Muhammad fattaqib mu ñu ndikul seen ak xalaku innahum naka ñu ngi muttaqibuuna ñu ngi xaal nga dee ma seet nag sag dee lu leen di yokku seen ak dee moom du mel ne wàññi surtout jaasiye tey ngóob jaasiye mooy firi ak góof moom nag Makka la wàcc ndar yaqulil lazina amanu yaqulil lazina amanu kooku moom it la wàcc de ay aayaam nekk na fanweeri aaya ak juróom-benni aaya ay baatam ñeenti téeméeri baat la ak juróom-ñetti fukki baat ak juróom-ñetti baat ay arafam ñaari junne araf la ak téeméeri araf ak juróom-ñeent fukki araf ak benn araf tuddee nañ ko nag tasmiyatul ismi bi ismin kulli mooy wattara kulla ummatin jaasiya moom lañ ko tuddee dañ koy tuddee suratu sariya li qawlihi summa ja'alnaaka ala sariatin dañ koy tuddee suratu sariya de bismillahi maa ngi tàmbalee sama jëf tudd buur yàlla arrahmaan yàlla mi aji xel bét mi nekk ci àddina ak yàlla mi ay gaa jël ko ne ci àllaaxira amiin yàlla moo xam lu na mu ci amiin tansiirul kitaabi wàcce alquran mi ne laay tuuti yàlla alasis yàlla muy aji nag nguuram alhakim yàlla muy aji xerit ci jëf fiifam du jum du jaawale lu ma doon gëñ dina fi samaawaati naka nekk na ci asmaani juróom-ñaar wala suufu juróom-ñaar mooy bind leen ñoom ñaar nekk na ca la ayaatun ay tegtal suñ kattan ñun yàlla ak war ñëw itam def ñu kenn waaye nag li mooy ñu laay wax a de way gëm yàlla yi ñooy seet loolu wa fi xalqikum nekk na ci bind gi ma leen bind gu mucc yéen bàyyi ko ci toqantal ma niiw lumbu dereet suufu yàpp ba ngeen nekk doomu aadama dëliñ nekk na ci kéemtaan de ngeen war maa gëm fa nga jógee wa fi anfusikum wa fi xalqikum jàng wa fi anfusikum sa jëmm ji kéemtaan ci nga war a gëm yàlla de wa yàlla moo bind maa yëpp su la nga xamante ne teqali ko ci suuf min daabatin daal moom aji yu kël la doomu aadama sax daaba la de dina naasi wa xayruhum nekk na ci ayaatan ay kéemtaan la xaw ñee nit yokki noonu yoo xam ne ñooy wóolu dekk ne dee ki am na waxti laa bi lañu nekk na ci wuutante guddi gi wanaale ak bëccëg xoolal ni ci bëccëg insha allah léeg-léeg guddi ñëw bu guddi ñëwee day dem bëccëg ñëw lu wàññeeku ci kii yokku ci kële
lu yokk ci kële wàññeeku ci kee lu la faatoon ci guddi gi nga dabaatal ko ci bëccëg bi lu la faat ci bëccëg bi nga dabaatal ko ci guddi gi wa maa anzala wàccee na ko allahu yàlla mina samaa'i tukki ci asamaan mi des seen taw ndax dafay sabab wërsëg moo tax mu ne mi des seen waaye su kaanatil maal moo tax dégg nga wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin afalaa yu'minuuna kon nag waxtu bi talaafi lay nekk ne ci wutaante guddi gi wa naari ak bëccëg wa maa anzala wàccee na ko allahu yàlla mina samaa'i tukki ci taw mi sama tukki ci asamaan mi des seen taw wërsëg day taw day sama wërsëg fa ahyaa daay dundal bi sababu taw ba larda suuf ba de mawtihaa gannaaw bu mu woowee boo dem mawtihaa gannaaw bu suuf sa woowee yàlla ji taw mu dundaat am gàncax wa tasriifi riihaa yi nekk na ci itam wëlbatiku ngelaw li taa bi mu dem day joor léegoo-leeg càmmooñ léegoo-leeg kanam léegoo-leeg gannaaw léegoo-leeg mu sedd léegoo-leeg mu tàng léegoo-leeg mu poussière léegoo-leeg mu du poussière nekk na ci loolu la ayaatin ay kéemtaan lépp a ngi ñëw ni ci la ñoo xam ne ñoo xelu ñoom ci lañu dëkkaloo gëm yàlla de yëpp ay kéemtaan la wa kam min aayatin yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun wala nga nii dañu romb samay kéemtaan waroon cee waaw waroon dem rek ci ko loolu muy def waaye loo xoolee wa fii kulli shay'in aayatun tadullu alaa annahu waahid tilka aay yi ma tuddal la ayatullahi aaya laayaa moom aaya yàlla yoo xam ne dafa ñëw di dàggal di dëkkale ak wégalam natluhaa danañ ko jàngat alayka ci yow sallallahu alayhi wa sallam bi xaq jàngat ak dëgg fa bi ay hadiisin ana benn waxtaanati nag bëhdallaahi gannaaw waxtaanu yàlla te mooy alquran wa ayaat yi ana yéen kéemtaan ak lay yooyu noonu ngeen gëmati yéen kubaaru makka nag su ngeen gëmul alquran li nga xam ne yàlla moo ko wàccee jox ko jibril mu jox ko rasul jox leen ko ana yéen kéemtaanati yoo xamante ni moom ngeen di gëmati ba fi alquran li daal bu ñu bàyyi mu mënoo gëmati dara nag fa bi ay hadiisin ana ban waxtaanati bëhdallaahi gannaaw waxtaanu yàlla te mooy alquran wa ayaat yi ana yéen kéemtaan ak lay gannaaw yu yàlla yéen ñoo leen di gëmati yéen kufaaru makkata waylun baata mbugal mooy xundu ci jahannama li kulli affaakin ñeel ne bépp kaccaakoon moo gën a bon kas fen bépp kaccaakoon boo xam ne dafay def lu bëri moo tax mu sidda ko asimin koo xam ne ku bëri bàkkaar la mooy Nadir ibnu Haris ñu ne déedéet bëri ibnu Muxirata waaye Nadir ibnu Haris moo gën a siiw de moom la daf daan jënd ay téere hadis ay téere ajam comme ay surnaal danaan dem hiiratu di jënd ay téere su ñëwee nag ndeysaan di jàng téere di ko tasaare ci nit ñi pour nañ soxlawoo téere yi di ko liir ndeysaan wala suñuy jàng alquran wa mina naasi man yastari lahwal hadis mi si gëngu kooku mooy Nadir ibnu Haris de wax daan jënd téere yi ñëw daay di ko remplacer alquran pour gars yi buñ jàng alquran moom la yàlla ne waylun kullu ca jahannama li kulli affaakin ñeene bi bu kaccaakoon asimin ku bëri bàkkaar moom la is moo di dégg ayaatillahi alquran yàlla su laa di jàngee alquran yi ci moom su muy sulu mu nuur ci wedd yàlla ga mustakbir mi aji réy lu wis gëm yàlla ka an mel ni ki moom Nadir Haris moomu la mismaa dégg ko yàlla ne fa basiru kooku nag ñaawle la fa basiru bégal ko yaa saa yu ko alimata mu di dal de ndax baata bégal lu neex mooy ci war a tege wala fa basiru xamal ko bi saa bi mbugal alimata mu dal soo ko firee épingle kooku taxakum la ñaawle la ci bayaan ndax ñaawle kat wax dëgg yàlla bégal lu neex la war a doon bégal ko mbugal nag kon ñaawle la bégalal Nadir ibnu Haris moom ak ku mel ni moom bi saa bi mbugal alimata mu dal wa isaa xal ni man dem nga xamante ni xam na jotal nañ ko af lëf ci xam-xam ci aaya mu xam ko ba pare min ayatina suñu aaya alquran say an dara ittaqu saa mu jàpp ko musu ak mu lu ñu yëg kooku mooy ibnu Muxirata alquran bi ñëw na ci moom isaa ballaqahu sayun wa allima annahu min ayatina ittaqu saa husuan kooku lay waxal jox nañ ko aaya bi xam na ne alquran lu hakim la Muhammad dañ ko jox yàlla bu ko jox gannaaw bu ko xamee mu jël ko def ko ay saboté la cantokaay kooku la yàlla di wax de buur ne way sa alima dem xam na min ayatina sunu alquran say an dara ittaqu saa mu jàpp ko su an mu lu ñu yëddi ulaayika way kàcc yooyu ak ya saboté alquran boobu loolu ñeel ne saabu mbugal mu ne may ji toroxal leen min waraayi seen kanam dégg nga min waraayi seen kanam seen gannaaw moom du ñëwaat damay àdduna min waraayi mbugal mu ñëw ne seen kanam de amaamihim li anna amaamahum li annahum fi dunya kon amaamahum seen kanam njaanam min waraayi nekk ara waraa ci addaay la bokk dana firi kanam bi firi gannaaw
min waraa yi nekk na seen kanam xam nga yaa ngi àddina kon waraa sa kanam kay mooy bar sax ak yawmal qiyaam jahannama seen kanam walaa yëpp ñu di jañaanu wuris leen maa sa wala nga xam ne dafa góor nañ ko ci alal ak doom ak jëf di tax si seytaan mu defal sa leen aljanna buur ne sa yaan dara de wala maa di caagan loo xam ne i tax soo jàpp nañ ko min duunillaahi duma yàlla muy xiim awliyaa muy ay xarit yu ñu xaritoo wala mu ñaan leen saabu mbugal xasin waay ji màgg de sa alquran bii huddan jubla bàyyi ko ci réer wala Sénégal ñi nga xam ne ku rëwe dinañ bi ayaati raj mu aaya seen borom loolu mu ñaan leen saabu cër mooy mbugal min bi sin tukki ci mbugal xam nga risque moo tax saabu jule bu cër saabu cër min bi sin ci mbugal de alima de muy mététal de ñi nga xam ne weddi nañ aaya yàlla yi ñoom de cërëm bu màgg a màgg leen di xaar ci mbugal boo léegi ñu dugg fa allahu yàlla di war a jaamu daal ba si mooy buur ba nga xam ne saqara moo tàggatal lakum ñaa leen albahra géej bu neexoon yàlla ku ne cëpp ci géej xataa bato ba sax day nuur yàlla ci coobareem ci nga ma doxee ci géej dugg ci bato ba dugg ci gaal ga te doo suuf waaye bu ko doon def ngeen demee suuf loolu la nar a wàcc dans la sëriñ allahu yàlla la si mooy buur ba nga xam ne saqara moo tàggatal lakum ñaa leen albahra géej di tajri pour na daw alfulka gaal ga ci biiram fii ci biiram bi am bii ci coobare yàlla koy tëb tax foofu na ngeen sàkku di yaxantu min fadli tukki ci wërsëgam wala la ku ngir yéen taskuroon na ngeen sant xéwalam bëggam ko de am na koo xam ne moom géej foog na ne moom sa suuf si ñooyam am na koo xam ne moom géej bi cay dugg ma ngay lox am na koo xam ne moom yonent ci géej dafa bëgg si ci xëy ci lay gontu moom dootul naata ci moom ndax wërsëgam ci la nekk mooy mool yi kenn ku nekk ndeysaan am na koo xam ne itam avion ba muy dugg moo koy dugg suufa yam de ndax ñun ne ko kenn ca bato ba noonu am na koo xam ne bu waroon saytu fa sax daal daanu wala saytu fa daanu ndax lu tax xamu ko kenn ku ne rek la nga nekk ndeysaan daa mel ni moom yàlla tàggatal na ko bu ne wa saqar tàggat moo tàggatal laa ku ñeel leen albari te jëlee pour que daa mooy taf tax foofu na ngeen sàkku min fa dali tukkee ci wërsëgam wala ala ku yéen tas koona ngeen sant yàlla de wa saqara moo tàggatal laa ku ñeel leen maa fi samawaat lépp nekk asamaan yi juróom-ñaar jant moo leen ko tàggatal muy wawal seen i fóot di rey seen i gàncax bu dee yéen ngay bay bu jant amuloon seen gàncax du baax weer wi naka noonu dégg nga wu ni jóoma moo leen ko defalal naka noonu ndox ak yu dul yooyu kon yàlla tàggatal leen malaaka yi sax moo leen ko tàggatal dégg nga waa suuf bi tàggatal leen ko kon siru bu màgg la wala xëdd kër na ba ni lépp seen i jaam la de wama fi ak lépp ci suuf de ci ay daaba ak i garab ak i gàncax ak i dex yëpp yàlla bindal na leen ko pour ngeen jëriñoo ko de jëmmal ñi mboole seen min hu dalee ko yàlla min ni tax yéen ina fi saale ko naka nekk ne ci loolu la aayaat li ko ñeel nit yatafakkaroon na ñoo xam ne ñooy xalaat nag mën a waaru ba gëm nit lii nit la yàlla di waxal ne ku am ku nite mooy xalaat yi mën a gëm yàlla yàlla am na xalaat yi ngay qul lillazina amanu yaxfiru wuute nañ ci aaya bi nag am na ñu ne Madina la وعلي فكي مدينة كون فالسبب نزولها كما قال ابن عباس أنهم كانوا في قصوة بني مصطلق كون دي قصة قريب بني مصطلق dañoo wàcc ca teen ba teen bu ñuy tuddee Muray Sit dañu ñoom xale Muray Sit teen ba mu tudd Muray Sit bu ko defee daal di yónni Abdullahi ibnu Ubay benn xale benn jaamam mu sàkku ndox ca teen ba xale ba yéex a ñëw ba mu ñëwee Abdullahi ibnu Ubay ne ko maa habasaka lu la yàggal loo teewoon ci teen ba mu ne ko Xulaa Muhammad de xale Muhammad bun Xataab moo toogoon ca pindab teen ba ne daal kenn du naan dal fasam du root baagam bata baagu njël maaka pare mu njël maaka daal moom foog mu pare moom koy daan door a naan lii de moom a yàggal waqaru ba Aboubacar ak baaga Aboubacar Abdoulaye ne cëm maa mit danaaw mit ne haamulaay ilaa maa xila sa min kel ba ka yaakulu ko rek ñun ak suñu gën ñi le xam ñoom waa mit ngër dégg nga saay-saay la naa fiq la mu ne ñun daal ak suñu gën ñi mooy ñu bàyyi ko maaka ñoom mi di nii mu ngi mel ni rek la olof di wax naan duufalal sa xaj bi mu lekk la rek yoral sa xaj bi mu lekk la sa min kel ba ka yaakulu ko rek ñu ñëw yaata leen ñoom ñu fontoo Seydina ama dégg kàddu ga rango jaasim ña fay dem rey ko aaya bi daal di wàcc ne ko Mamadou kay jëlu ngeen xoolal li si ne taxaw yëpp li si ay fekkee noonu la am ñu ne di da benn waay am na ñu ne asir ayati nasarat Makka waala yi bu dee loolu sababu nusul bi comme ni ko Muxaatim nettalee benn waay ci Bani Xafaar dafa saaga Seydina Omar ca Makka Seydina Omar bëgg koo rey waaw fa ama Omar
an yabtisa bihi aaya bi daal di wàcc ne ko qul lilladina amanu yaxfiru lilladina laa yarjuuna ayyaaman ni ko mu jégal ko de fa nasara aw kama qaala sudi wala ni ko sudi yi waxee aw nit bokk ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waa Makka daa kaanu fi asan kasiran min al mushrikin yi fi daan loolu lu bëri boobu digal buñu leen jihaad ñu ñëw tool ko sallallahu alayhi wa sallam aaya bi daal di wàcc ni Muhammad mu leen di liggéey mu jeex bu ne qul waxal yow sallallahu alayhi wa sallam ni la si ne ñeen gaañi nga xam ne amanoo gëm nañ yaxfiroo nañ jéggal li la si ñeen nga xam laa jona ñoom ragaluñ ayaamallaahi xew-xewi fan yàlla yi al yawmu lakka wal yawmu alayka waaw ay yow ëllëg sa moom de waxal ma ñi nga xam ne yaakaaruñu ragaluñu ëllëg ne dana am faye ko dana am waxal leen jéggal leen rek garaawut bu leen xool li si laa jona ayaamallaahi fan yàlla ya léegi si dana fay yàlla xaw ma nit bi maakaan lañ nekkoon si moom daan ko fàggu ci jéggal ñeen ñi fii seen lor man amila ku jëf maa ko wax saalihan lu baax jéggal ci la bokk fali nafsihi tiyaa buy jéggal da ñeel na ko waaye waman saa ku tooñ na mooy ko def lu ñaaw baa la yaa këpp na ci kawam su ma ilaa rabbikum wala bu la neexee su ma toj na topp def na delloo leen daal jëm seen borom kenn ku ne mu daal di la fay ci def lu baax mu fay la ci def lu bon mu fay la wala qad aatanaa jox nañ bani israila alkitaaba tawreet wal hukma ak xatte ci diggante nit ñi wan nubuwwata ak solo ñeen yonent Yàlla Muusaa ak Haaruuna wala sax naa ñu wërsëgal leen mina tayyibaati ñeen yu neex yi man ak salwa wa faddalnaahum ñu gënal leen ala aalamiina mi léegi seen jamono dëgg na yàlla defal na leen ñu ne waaye nag ndeysaan nangu ñoo fecc moo tax ku yàlla tàcc fecc dootoo feccati wa aataynaahum joxoon nañ leen bayyinaatin ay leer nañ ñi minal amri ci sariya dégg amru diini min halaalin wa haraamin mooy sariya ak yónni Muhammad afdalu salaatu wa salaam fa maxtalafu wuute wu nekk yónni sallallahu alayhi wa sallam ilaa min ba'di maa jaa'ahum dara gannaaw bu dikkalee leen aleen mu xam-xam ndax yéen nit beew bay nu bu nekk seen diggante xañaana doo nga tax na waaye ñu gën a xam ne kii yonentu la ndax jàng nañ seen ci réene bu ñëwee ismu Ahmad jàng nañ ne hadiya lay lekk du lekk sarax jàng nañ ne ku digg doomu la karam nga daa frankolo yow jàng nañ itam ndeysaan dégg nga màkk lay juddoo de ñu ñëw leen ngatt naama kutuñ la daa ñu kukku keroog nga daa taxaw ba mel ni ay pusa ñoom loolu lañu wax de te jànguñu woon loolu de wa aataynaahum jox nañ leen bayyinaatin ay de way leer mel andi ci sariya ba maxtalafu wuute wuñ ci ba yónnee Muhammad ilaa min ba'di maa jaa'ahum dara gannaaw bu leen dikkalee aleen mu xam-xam te mooy jàng nañ tawreet bax yem ngir beew ak añaan baynahum bu nekk seen diggante waaye inna rabbaka naka sa borom yaqdi dana àtte baynahum seen diggante yawmal qiyaamati dikk bis penc bi maa la nga xamee kaanu nekkoon nañ yaxtalifuun daan wuute fii ci mbiram diine de su ma jaxal naa ko topp yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def nañ la ala sariatin nga nekk yoon minal amri ci mbiram diine fattabi'haa toppal yoon yi mën a rëddal nga nekk nag kilifa ga waaw nga nekk jëndi luwaa ba topp ko sax gaa yi mën naa topp kat boo ci topp gaa yi di ko topp moo tax nag kon yow topp ca wa hiya millatul islam allati kaana alayha Ibrahima moo dini ji nga xam ne Ibrahima ci la nekkoon bul sikki na yàlla lam yuqaayir bayna saraa'ihi fi tawhiidi wal makaarimi wal masaalihi kon soppi amul juyoo ci diggante sariya ak wéetal yàlla ak makaarimul axlaaqi ak yi nga xam ne day maslaha jullit bi juyoo ci ay masala ci banqaas la de waaye cosaan yëpp la ko dalee salaam lakum ma wasaa bi noon ba ci Iisaa ba ci Muhammad cosaan yi moom benn la pour yi dong ci la ñu wutee wala tabi kon nag bu topp waa la si ne bànneex gaa ñi nga xam ne laa la mun a xamuñ jaamu yàlla xamuñ jaamu jenn yàlla ñoom jaamu ay yàlla lañ xam kon nag bu leen topp ñu naan jaamu suñu yàlla ci at ñu jaamu si yàlla ci at loolu bu leen ci topp de ru'asaa Quraysh irji' ilaa diini aabaa'ika fa innahum kaanu afdalu minka wa ahsanu kooku bu leen topp ci seen wax jooju de buur ne innahum naka ñoom lam yaxnoo mënu ñoo jan an ke wulis ka may laay buggalam yàlla see an dara wa inna saalimiina naka way tooñ ko wedd yàlla ba'dum ñenn ci ñoom awliyaa ba'din xabis ñenn leen ku bon lay farle mbaam nga dégg nga la de borom mbaam lay faral su boobaa nag ki bon rek lay farle ki baax lay farle kullu hizbin bimaa ladayhim farihuun wa tayyibaatu li tayyibiina wal xabiisaatu li xabiisiina de buur ne wa inna saalimiina naka way tooñ ba wedd yàlla ba'dum ñenn ci ñoom awliyaa ba'din xabis ñenn lañ wallaahu yàlla waliyul muttaqiina mooy aji méngoo way ragal yàlla seen mbir fii ak fële ba ca bar sax asa alquran diina basairu ay mandarga yu leer nañ ñi la li naas ñeel nit ñi
ñu mën cee gisee ay xatte ak day tali jëf yi lu daga nag lu araam alquran ji waxu dëgg njub la li xaw mi ñeen ni noona alquran ji war a mutul yërmande la li xaw mi ñeen ni yokki noona yoo xamante ne dañoo wulu dekkal kon alquran mu dan li xaw mi ñu yokki noona waaye alquran ramatul li xaw mi ñu yokki noona de am bàyyi mu wulu asiba ndax dafa jortu te si ne gaa ñi nga xamante ni ixtarao fàggu nañ sayi aati mooy yàlla bu mel ni weddi yàlla ana caalum ñu def leen këll si ne mel ni ñi nga xam ne amoon gëm ne ñun mu àll bi afana caalum muslimina kal mujrimina daa istawi na wax dëgg yàlla ñoom dañoo foog ni bu ëllëgee dañ leen di xemle ak jullit ña déedéet nag ñoom ñu si àddina lañ nekk léegi de boo léegi du ñem de bu ne asiba ndax dafa jortu te si ne gaa ñi nga xam ne ijtarao tooñ nañ fàggu nañ asayi aati ay mooy yàlla ak weddi yàlla ana jaanum ñu def leen këll si ne mel ni ñi nga xam ne amoon gëm nañ waxaami loolu ñu def saalihaat fa dégg naa fi léegi déedéet nag alkulli allasina ijtarao sayiat mooy hutbatu ak saybatu ibna rabiha ak walid ibnu hutbata wallasina amanu wa amilu saalihaati mooy aliyin ak xamsa ak xubaydatu ibnu haris radiallahu anhu dañu liru too yowma badarin fa qataluhum julli ñu rey leen ñu ni ñun ci laay ji wàcc de am na di de nasalat fi qawmin min al musrikina qaalu innahum yu'tuuna fi l axirati xayran mimma yu'taa al mu'min des na jox leen ci àlaxira lu gën lu jox julli ñe kama axbara allahu anhum fi qawlihi wala in rujitu ila rabbi wala in rajatu ila rabbi inna lii indahu lal husna dañuy fen de bu keroog ko yàlla tëni ko si la ñëw buur ne kële si na am na waa bi ñu ci saa dafay teg naa fi léegi laay sëñ yaa ni de saa ñu ñëwee xemoo mooy yaam seen dundoo maatum seen dee dee bi xemoo de ahsabu an naj'alahum fi l axirati fi l xayri kal muminina fi raqadin min aysin mufawin li aysin fi dunia aysu qaalu lil muminin la in baasana lan utiya min al xayri misla ma tuutuna yàlla day mën a fen saa abonnement yëpp mu ne bu mu ne atte de ndaw atte bu bon defoo lu baax am lu baax kii def lu baax nag am lu bon loolu amul fen de atte boobu amul fen de buur ne puuteel nag seen dund ci àdduna julli ñi seen dund fii dafa naqadi yéen seen dund daa neex ci dundam naqadi woon fii nekkoon ci kaso nag boo léegee mooy saata gaa yi yow mi nga xam ne yàlla saata gaa yi boo léegee nekk ci naqaram te xoolee woon naqaru kii dana jeex te kee naqaram du jeex kii moo doon julli moo doon woor moo doon génne asaka moo tax xufatil jannatu bi makaari wa xufatil naaru bi saawaar boo seetee aljana ni ko ndar képp yëpp yu sibu la lu mel ni xoor joxe sa alal ju fajar dégg jël sa doom joxe lu yëpp ndeysaan dafa sibu waaye boo seetee nag safara li ko ndar képp daa neex ñàkk julli ñàkk woor naan sàngara amoo problème yow ci wàllu diine dara moo tax boo liggéey da yomb loolu nga dem safara de waqalaqa yàlla moo bind waqalaqa bind na allahu yàlla samawaat asamaani juróom-ñaar wa moo bind larda suufi juróom-ñaar bind ak muy aji dëggal de wala tussier bi na ko pour na fay kullu nafsin bépp jëmu màkk sabal la nga xam ne fàgg na ko ci mooy yàlla mu fay la samay ga bu dee topp yàlla mu fay la ko kon falaa yastawil kaafiruun al mu'min waxum ñoom laay sama défu tooñ leen ba wàññi seen i asanaat ñun julli ñë wala yokk seen i sayiaat ñoom ñu féeri afalaay ta soloma ma ni tax sa koo xam ne jàpp na ilaahu yàlla xawaa muy bànneexam ngir aw dojot def ko yàlla wala sa bànneex fii muy rey nit ñu rey ko ñu diw ko mu ne xawaa moom nga xam ne yàlla jooju ko yàlla wa adalahu daal di ko niral allahu yàlla alaa imi ànd ak xam nag ne moom min ahli dalaala njëkk mu koy bind waxatam yàlla daal di kaste porte yi nga xam ne koo daan jaaree sax bi yàlla kaste na ko xalaatam yi dégg bi ne waaw waxal bi kaste xolam xalaata bi ne waaw wa jaal yàlla di daal def xalaa ba sani ci gisam xisaawatun ak muuraay mën ta gisati lu koy gindi loo xam ne dana ko wekkal jëm ci yàlla ndax kii dana gindee ko ci daa réer nag moo tax fa man yahdi koo xam ne fa man yahdi anakan mooy koy gindi min baadi laahi gannaaw ni loolu yàlla ku yàlla réer kaste sa xol kaste sa dégg kaste sa làmmiñ lépp loo xam ne porte boo xam ne mbaax dana fa jaar yàlla kaste ko nga xam ba fenn mel ni xamoo ndax kii kenn dana ko jubale di gannaaw réer yàlla déedéet tontu la mooy déedéet afalaa tazakkaruun mu ndax du ngeen waaru waaye tax ne kii du jubati wa qaaloo waxati nañ jooy weddi dekkal ñu kufaaru Makkata ne maa hiya di dund ilaa hayaatinaa ndara suñu dund bii duniyaa baa jege jeex la muutu ñu dee wana yaa ñu dund loolu daal moom fanaa du am na moo tubaab du yaa ba bi ànd ñu loolu juddu rek mooy dund ko de waaye jeex na de au moins yónni ko naa du ñu xalal nañ ila dëgg ngay rombu jamono moo ñu rey de
aljaahil yaquluuna ad-dahru huwa allasi yuhlikuna ñoom jaahil yi daan wax ne jamono moo leen di alal wa huwa allasi yuhyinaa wa yumiitunaa jamono mooy yàgg fi moo leen di dundal moo leen di rey de yàlla mooy jamono bi wa lisaa radda alayhim bi qawlihi kaana ahlu jaahiliina yaqulu maa yuhlikunaa illa al-laylu wa nahaaru wa huwa allasi yuhyinaa wa yumiitunaa fa yaslukuuna daara ñoom waa jaahil yi daan wax ne ñun daal dara alaguñu lu may guddi yu bëri yi ñu jaar ak bëccëg yi mooy yi ñu tëral mooy ñuy rey ñu askane dëhru nag ñeel yàlla ñeel guddi bëccëg moomu ñu ne yu siini innu aadama bi sababi dëhri dana lor moom doomu aadama ci sababu jamono wa ana dëhru bi yeddi al amru aqlibu leylu wa naara dégg nga yàlla mooy kooku de waaw yàlla mooy kooku mooy kii mooy bëti jamono mooy kii dundal mooy kii rek xanaa fa ko def biir jamono biir guddi biir bëccëg rek mooy yàlla de wala asidu anna furqatu min al-kufaara yasumuuna dëhriya yantubuuna fii la durran aw nafan li samaan dafa am benn xeet yéeféer yi dañ daan askanee ñu leen daan tuddee dëhriya ko jóg jamono dañuy askanee jëf yëpp buy lor wala njëriñ ñu askanee ko jamono ja yàlla doole la ne la man maay dëhru la dégg nga buur ne waqaaloo wax nañu yéeféer yi weddi dekkal maa hiya di dund ilaa hayaatinaa dara suñu dund dunyaa ba jigéen ci yàq na mu duñu dee wala yaa ñu dund wa maa yuhlikunaa du xalañ ñu ila dëhër ndara ak jamono de yàlla ne wa maa lahum de duñee leen bi saalika ci wax jooju mi ngeen min génn xam-xam de in hum de ñoom ilaa yas'aluun ñu jot dina tey rek de way saa Qur'aan jàngeef naa leen ci ñoom ayatinaa sunu alquran bi tekkale sunu kàttan war a dekkal bayinaat yi la way leen nit ñi way leen tekkal ñu ne maa kaana nekkul lu jutum seen lay ilaa an qaala dara seen wax itu indi nit ñi abaayina sunu baay dundalaat ko in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin di way dëggal suñ leen daal waaraate ñoom ci wàllu dund ak dee wala jàng si ñoom alquran seen tontu daal du dara lu may daal dundal leen seen suñ papa ya deewoon suñ maam ya ñu laaj leen ndax dee dekki am na xul ne leen allahu yàlla yuhyikum dana dundal leen mooy lan nekkoon kenn di toqantal ma niyu ngeen nekk nit kon dundangoo su ma yimitukum mu rey leen seen datu dee ngeen dem ci bàmmeel ya su ma yëg moo ko mu dundal leen dajale leen mooy dekkee ngoogu ilaa yawmil qiyaamati ba kër bis penc laa rayba benn xeet fii ci bis penc walaakin fi nekk aksara naas gën a bëri ci way wax loolu ma tuddal la ne dee dekkee mu laay la mën a xamuñ dee dekk sax day sax walillahi yàlla moom mulku samaawaati nguur ak asamaan juróom-ñaar waali suuf juróom-ñaar boo yema taqul ak yoo taxaw saatu yawmal qiyaam yow muy si bisab keroog yaqsiru dana perte al mubtiloona way yàqee mooy yéeféere bu keroog dañuy perte de ndax leen doon def yëpp perte la seen adduna bi dañuy xam ne perte la de ndax safara leen jëm wasaaloon yow Muhammad ñëpp ñooñ xeet ñooñ diine jaas yetan ñu aji buuf wala ñuy aji dajee kullu ummatin bépp xeet fa daa dihoo ila kitaabihaa jëm ci biir jëfam ñu ne leen al yawma tey istawani na fay leen maa kuntum da ngay nekkoon te moo di ko jëf muy fay xaasaa lii na kitaabunaa mooy suñu diwaanu téere mooy suñu téere diwaanu malaaka yi doon wattu yéen jëpp day wax na moom téere bi aleykum ci yéen bi naa ko dëgg de téere bi mooy ba malaaka yi doon bind su ngeen ko yëgee su ngeen ko yëgul nag tey nag téere bi day wax ñeel leen bi naa ko dëgg du fenn nag inaa nag ñun ku naa nekkoon nañ nastantiqu doon sàkkoo yaxallu ñun yàlla lañ dañ doon bindulu ñu doon bindulu nag bind nañ téere baa ngi nii day wax dëgg du fenn nag ñu ak téere bi waxal iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban téere bi commencé bis sàngam de diw defoon na nangam bis sàngam diw defoon na nangam soo ko weddee ñu indi la télé bi waaw daa boole film yi ak arrêté de soo weddee ndeysaan sa cër yi wax soo weddee sa takneer wax soo weddee suuf soo ko doon defee def soo weddee jaww ji wax yëpp dañuy seede de moo tax mu ne saa lii la kitaabu naa mooy suñu téere bi nga xam ne diwaanu malaaka yi mën a yoroon di ko bind yéen di ko téere day wax aliku boo waral leen dina am dëgg de innaa nag ñun ku naa nekkoon nañ astan si ko doon sàkkoo yaxal ñoo waxoon na nañ ko bind wattu ko ñun loolu lañ santaane woon maa kuntum da ngay nekkoon te muy di ko jëf tey nag téere baa ngi doon jàng leen faamal la siina ndaal gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ waa amanu saalifa day naa fi lay ñoom fay duxum gën a dugal leen rabbum seen borom fi rahmati aljannaam saalika dugg aljanna ci ndigalal borom bi booba moom alfoos moo di texe al mubini gi aji bi texe waaye waa amal na si ndaal gaa ñi nga xam ne tuguró weddi nañ dañ leen wax ne leen awalam takku ndax nekkutoon ayaati sama alquran tullaa di jàngeef àndikum ci yéen iska mu amal ñu wutoon da jàng alquran ci yéen parce que ba tum ngeen réeru ba kuntum nekkoon ngeen
xaman di mujrimiina ñi di way kaccoor ko weddi téere weddi yonent ya moo tax ngeen bokk ak ñu yoon way saakee ne waxeef na ñeel kufaaru makkata ak yeneen kufaar inna wa'dallaahi nekk dëgg yàlla ci dégg xaqul aji sax la wa saatu yawmal qiyaama nit aji sax la laa rayba di xeetu benn sikk ci ñëwam fiyaa ci ñëwam xultum ngeen daan wax naan maa nadri xamuñu maa saatu ana mooy bis penc inna sunu naka njottu ilaa sanan naka njottu rek inna sunu sannan ilaa sannan la bëgg a wax innahnu ilaa sannan innahnu dégg ñun ilaa na sunu dara ñuy jottu sannan ak ak njottu ñun daal dañ daan jottu leen ki dëgg la de wa saatu yawmal qiyaam laa rayba dégg benn xeet ak sikki fiyaa ci yawmal qiyaam qultum nga yéen a waxoon ne maa nadri xamuñ ma saatu anan mooy saaha ina sunu naka njottu ilaa sannan dara muy njottu innahnu ilaa na sunu sannan ñun daan du njëkk dañ daan jottu njottu wa maa hum bi ñun bi mu seqi ne ñu way wul ne digg la ñun njëkk dañ daan fontu de ñun daal dañ daan foog ne yawmal qiyaam dee dëkki am na rek waaye mosuñu foog ne dëgg de dañ daan jottu rek de booba daal di feeñ nag tey ñi alhum ñee leen ci àllaaxira say atuma bon bon la nga xam ne xam ne loolu defoon nañ ko ci àdduna fay di ñëw na waa ba daal di wàcc diin ci ñoom maakaano leen nekkoon liste si woon daan yi ci bii ci mbugal ma daan seen doom ñu koy juuy waqila waqeef nag al yawma tey nan saakum dañ leen bàyyi ci safara musaakala la xam nga yàlla du fàtte nan saakum dañ leen fàtte de dañ leen bàyyi ci safara kama nasitum comme ni ngeen baxee woon comme ni ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeeg seen bis saa bi da ngeen a fàtte woon jëfal bis bi ñu nit dañ leen fàtte ci safara muy musaakala dañ leen bàyyi ci safara comme ni ngeen bàyyi woon jëfal bis bi rek wa ma waakum seen tàppuwaay annaaru mooy safara wa ma lakum de di ñee leen min naasiriina aji dimbale leen den tere mbugal mi saalikum loolu seen dugg safara te kenn du leen dimbali lu ko waral bi annakum sawtu naka yéen ittaqastum ngeen a jàppoon ayaatina alquran yàlla yi bu soo am ñu yijji ñu ngeen ko daan sabote di ko jaaxaanu di reexoo boqal tum xoroon leen ayaati dundu duniyaa bi ay jigéen jeex ba ngeen wax naan laa ba'sa wala hisaaba fal yawma tey jii nag laa tuxrijuuna du ngeen génn ñu ngaa ci safara tey moom safara yéen a ngi ci abadan dappet du ngeen mos a génne de te kenn du leen ci génne te itam walaa hum den ñoom yustahtaboona di juboo ak ñoom dañuy jéemal lay pour lay wax dimbale leen ñu génne wala oyof yàlla ne duñ juboo ak yéen bu ngeen bëggee juboo in nag walaa hum den ñoom yustahtaboona di juboo ak ñoom duñ ko sàkku yi duñ ko am di bëgg a wax fa lillaahi ñeel na yàlla alhamdu melawu rafet te mooy matal kóllëre bu neex ñeel jullit matal ay tëkkum yéen ñu ko weddi woon yàlla moom rabbi samaawaati mooy borom asamaan yi juróom-ñaar wa rabbil ardi mooy yàlla ay suufi juróom-ñaar rabbil aalamiina mooy yàlla ay mbindeef yi xaaliqul maa sukira wal aalam maa si wallah xaalam mooy lu dul yàlla rek lu dul yàlla moo xam aalam waxul wii la wala aalamu suufli yi la wala diggante bi la yëpp xaalam la tudd yàlla mooy borom asamaan yi juróom-ñaar mooy borom suufi juróom-ñaar mooy borom aalam bi wala woon ñeel na yàlla alkibriyaaw ak ngand man ku ngand laa ku ngandu cër laa ci samawaat ci asamaan yi juróom-ñaar wala suufi juróom-ñaar dégg nga xaalun kainatun fiimaa